فاز الذين حافظوا على صيام شيء لحباب للأيام فاز الذين حافظوا على صيام شيء لحباب للأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell nuyoo bi nga xam ne moom la ñuy jokkalante ca aljanna bis ba ñuy wax salaaman salaaman te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bu loolu jàllee nag ñu amoon mbégte ci àndaat ak yéen jotaay yi nga xam ne jotaay yi xam-xam la waaye du jotaay yoo xam ne bokk na ci jotaay yi suñu borom gën a bëgg ndax dinañ ci wax loo xam ne dina la jëriñ soit nga nekkoon ca soo demee nga continuer ca wala nekkoon ca woon soo demee nga jëm saa nekk wala ñu wax fi loo xam ne kat baaxul nga nekkoon ca boo demee nga ba ko wala nekkoon ca woon boo demee nga doon ko moytu di ñaan suñu borom wax ji yàlla jóge ci làmmiñ mu fas yéene jëriñ ñuy waxal waaye tàbbi ci nopp yoo xam ne ay waram dañoo fas yéene jëriñ ginnaaw tax nag suñu tomb tey ma ne ko suñu tomb tey xam naa bu dee damay bi kaw ma ni maas dina xaw a faram kon bu ko defee tubaarkàlla waaw bu ko defee daal xam naa ne mu nekk tomb bu am solo muy la philosophie de l'adoration méttiwul jarul yéeg asamaan lu yomb la mooy mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def ana lan moo nekk ci ginnaaw ana lan la suñu borom dëxëñ ci ginnaaw mbokk yi ana ñu ñëwee ci ñan mbokk yi ana ñun fan lañ jógee mbokk yi ana ñun fan lañ ñëw nii mbokk yi ana fi luñ ciy def mbokk yi ana ñun fan lañ jëm mu nekk ay laaj yoo xam ne nit bu ñoree ba mat nit war na ko laaj boppam mooy ana man maay kan ana fan laa jóge ana fan laay ñëw ana lu ma fii def ana fan laay jëm mbokk yi nit ci ni ko yàlla bindee subhanahu wa taala bi nga xamee ne bind na lépp ba noppi jël bi bindee ko ci suuf bu ñu waxee suuf mooy mbooleem élément yi nga xam ne moo dëxañ suuf si mooy adduna bi yëpp li fi nekk lépp lu ci nit ñu ko bindee def ci moom lépp ndoxal ci moom léppal ci biir air lépp mu def ci moom dund bu mu dundee bakkan juddu bakkan boobu bi mu juddee di yëg lu neex ak lu naqari te lépp li ko indi mooy wa nafaxtu fiihi min ruuhi nga xam ne dafa jël ruuxam ji moom suñu borom defal ko ci biir nit ñu ci defee ruux nag ba ruux liggéeyee xel génn di xalam li ko wër di xalam boppam waaye di xalam boromam moo tax suñu bëggee xam ni dëggantaan faaw ñu xam kon matière waaye dinañu xam bakkan dinañu xam xel dinañu xam ruux ngir mën a xam le kan mooy nit moom nit kooku noonu nag lamboo mboolem melokaan yi nga xamante ne sii ak mat da koo lamboo ni ngeen ko xamee suñu borom subhanahu wa taala li tax mu jël nit defal ko yaram muy yëg am bakkan yëg lu neex ak lu naqari loolu ñun ak mala yi ñoo ko bokkule ndax mala yi ñoom dañuy yëg lu neex di yëg lu naqari am nañu yaram di lekk di naan di sëy def lépp ñu bokkal ko ñoom waaye moom nit itam mu am melokaan yi yoo xamante ni fii malaaka daf ko am muy moom nit dafay xuus ci leeru yàlla mu am côté leer boo xam ne dafa nekk ci moom suñu doon def ko ci moom waaye léegi ana lan moo tax nit ñaari dimension yooyu nekk ci moom nga xam ne moom léegi dimension matérielle bi dafa nekk ci moom waaye dimension spirituelle bi aussi dafa nekk ci moom kon kooku dafay wane ne rek kon nit kat suñu borom daf ko bind mu nekk ko matale mu mën fii mën boor bee ak bële boor kooku nag moo tax borom subhanahu wa taala ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim mooy daf la bind yow nit nga nekk koo xam ne da ngaa matale
am nga lépp suñu borom sax jël na ci ay melokaanam sax danañ ko ci nit kooku nag xëy na lu xaw a xóot la du jar a dugg bu ko defee moom nit moom noonu nag mat boobu mu mat soo xoolee sa jëmm ji rek man bu ngeen ma xoolee macha allah ni ma rafetee nii kooku day wane ne suñu borom ni ma bindee kooku dafa def ci axsani taqwiim mooy ci forme bi waaye ci couleur bi tamit waaye ndax sama bopp bi bu fekkoon ne si daa tolloon ni sama cetu baaraam bi mu teg ko ci kaw yaram bi dina faral kon damay ñaaw waaye gisoo ni ma rafetee loolu li ko waral mooy ni ma bindee waaye nga xool samay cër ni mu ko doxalee waaye nga xool sama xel bi ma defal ak sama ruux may mën di mos bële di mos fii kooku yëpp rek kon day wane ne nit suñu borom daf ko bind fii ahsani taqwiim mu mat sëkk bi mu ñëwee àdduna nag suñu borom am lu mu def ci moom muy lan muy dafa jël yu bëri ci pouvoir yi ko joxoon rocciwaat ko su ma rafet naa ko asfala saafiliin ñu fexee def nit ba nga xam ne sax mala yi sax ñoo la tane parce que mala yi au minimum ñoom dañuy am ay repères waaye yow nit amoo repère kon loolu day wane ne kon nit dañ ko def mu nekk asfala saafiliin waaye léegi nag bi loolu amee nag foofu la waxtaan wi tàmbalee ginnaaw yow nit ma doon ko ci démb nga ñëw ci àdduna bii nga xam ne dafa bëri ay lëndëm ñu jël sa roox gas ko ci sa xol bi ay bakkaar yu ne wër ko ba tax yow mënatoo gis leer mënatoo gis dara loo xamante ne sii lu jëm ci yàlla la ngay def lu bon di xalaat lu bon di bëgg lu bon te bonoo waaw kon léegi ana lan moo la war a mën a sauver ba nga mën a amaat connexion delluwaat ci yàlla kooku nag moo waral suñu borom subhanahu wa taala indil ñu ay jaamu yoo xam ne dafay raxasaat suñu ruux raxasaat suñu xol defaraat suñu xel tàggataat suñu jëmm ngir ñu jubluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala ndax ni ngeen ko xamee moom ruux bi ñëwee ci kaw suuf dafay manqué puissance man day manqué doole misal ala zalik da ngay xool nit yi ci ñun ñëpp la plupart lekk la ñuy gën a bëgg ka jaamu yàlla naan la ñuy gën a bëgg ka jaamu yàlla sëy la ñuy gën a bëgg ka xalaat yàlla li ko waral mooy suñu dimension matérielle bi moom moo not suñu dimension spirituelle bi maanaam suñu yaram bi ak li mu làmbool ci bakkan moo not suñuy xel ak suñuy ruux léegi nag kon jaamu yàlla foofu lay amee solo mooy yow nit suñu borom dafa bëgg nga fàttalikuwaat wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin te zikru lu yëwe la bu ko defee kon kooku dafay nekk ci dimension boo xamante ne si nit kon dafay jéem a defaat effort pour delluwaat nekk comme nekkoon nga xam ne suñu borom daf ñuy natt yàlla xam ne daf ñuy natt dama ko daan wax ñu may reetaan ma ne leen lekk nax la maanaam suñu borom dala ciy nax naan suñu borom daf la ciy nax sëy suñu borom dala ciy nax bàyyi bi ci nekk yëpp nekkul dara maanaam nekk seen diggante dëggantaan connexion mën dafa am te connexion yi su amee mën na jël leneen te la taxaw ko dinaa waaw pratiqué na man bu ma ko xalaatee dama ko pratiqué yàlla xam na ko dama ko pratiqué xool est-ce que lii maanaam dëggantaan ma gis ko mu leer nañ ci man waaw ilax daal am na loo xam ne lépp des ko leeral kon nit ki kon da ngay jënd ci dimension boobu noonu nga dem ci benn dimension su ko defee kon yaa ngi ci nafsul lawwaama mooy yow kon yaa ngi commencé di déng yaa ngi nekk ci diggante boo xamante ne sii léegi dañu ko ci ay nag yaa ngi ci bu ko defee mbokk yi soo génnee foofu nag nga doog a dem ci dernière dimension bi nag dernière dimension mooy lan nga egg ci an nafsul mutmainna kooku nag mooy gaay kooku nag mooy tuddee kooku nag mooy tudd saa yi ginnaaw bi nga xam ne yaa ngi woor yaa ngi julli yaa ngi góorgóorlu di jàng yaa ngi def nangam nga dem ba egg au-delà de l'adoration mooy nga ne nga commencé rek léegi yow di commencé di connecté à 100% ak suñu borom foofu ni ñu koy xamee mooy nit ki naka la ñuy xamee ne connecté na bu baax a baax nga xam ne nit ki la ci mbooleem loo xam ne ay mbonte la mooy dana teg waaw soo gisee nit kuy jub tuuti xamal ne kii matagul waaye nit su matee dana teg waaw tekkaaral boobu mooy wane ni kii ku mat la te dara du ko mën a fànq dara du ko mën a yëngal ndax la ca moom moo tax misal ala zalika saaku ceeb bi bu bittee da ngay gis ne day commencé di naaw lu ko laal mu naaw waaye saaku ceeb bi bu defee ceeb ba 10 da ngay gis ne dana deng topp ni ñuy xamee ne borom xam-xam yi tamit da ngay gis koo xam ne day bëri xam-xam tuuti daal wala tuuti xam-xam commencé jël di wax rek da mel ni man commencé daal lu waay wax mu dugg ca nga xam ne kii daal nga xam naa day roog a jàng rek mos ko ci mu xaw a neex mu commencé di bànneexu
waaye ki xam dëgg danaan fekk du wax waaw comme les sages. kon mi ngi noonu kon muy dimension mujj bi mooy nit fa lay eggee nag mën a am connexion ak suñu borom subhanahu wa taala kooku da ngay moo tax suñu borom xool leen alquran suñu borom benn bakkan la woo ñeenti bakkan yi wax tudd na an nafsu bi nga xam ne day digal lu bon tudd nafsu bi nga xam ne daf lay yedd waaye tudd nafsu bi nga xamante ne si ne moom danaan deng waaw yëg yàlla képp bi ñuy woote benn bakkan la woo يا أيتها النفس المطمئنة فارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي day gis ko nga xam ne bi ñuy woote sadaqallahu al-azim bi ñuy wootee bakkan boobu la woon ne ko yow borom bakkan bi nga xam ne macha allah jaar nga état bi yëpp ba jóge ci an nafsu bi nga xam ne dafay digal bon génn ci bakkan bi nga xam ne dafa doon yedd waaye tey nag yaa ngi ci an nafsu mutma'inna bu nga nag yow man yàlla koy moom laa soxla nag moo tax mu ne yow nafsu mutma'inna boobu noonu dellu si ci sa borom ndax bi ngay ñëw fii da nga amatul sëkk nekkul nit ku mat sëkk waaye mën naa rocc samay tuubaar yemale la ak mala yi góorgóorlu nga nag bi nga fekk si ma ñëwal ma gàttal la irji'i ila rabbi dinaa la gërëm te dinaa la defal loo xam ne yow it di nga gërëm lu waaw muy ak nafsul mutmainna duggal ci sama biir jaamu gi yàgg ba nag parce que gis nga foofu nag la jaamu di tàmbalee rek jaamu yàlla dëgg yaa ngi doon jaamu yàlla am na solo ñun ñëpp di jaamu yàlla waaye foofu nag mooy jaamu yàlla dëggantaan nag nga xam ne nag suñu borom danaan ah kay léegi nag yow fadkhuli fi ibaadi yi duggal ci sama jaam ñi nga xam ne dama laa reconnaître ni ñoom samay jaam lañu ndax ñun ñëpp ay jaamu yàlla lañ waaye li jafe mooy yàlla reconnaître la yow ne jaamam la yàlla di reconnaître naa la bis ni ci tey bokk nga ci samay jaam ñi nga xamante ni sii dama leen di sagoo fadkhuli fi ibaadi yi moo tax nag yow jarul ngay sikki sàkkat fadkhuli jannati yi incha allah aljana moom am nga fa place waaw da ngay am certitude da ngay am doole naññi ci wóor ñëwee da ngay dugg aljanna te aljanna nag mbokk yi ay dimension la yàlla xam na ko ay dimension la damay wax naan sax man visé aljanna rek sax maanaam mënta weesu woyof ko parce que aljanna du dara dugg aljanna yomb na mais li jafe mooy nga dugg aljanna ba noppi nekk ci aljanna diggantaan maanaam nga nekk au-delà damay wax naan bu yowal xiyaam yi man fas yéene naa bokk ci ñi nga xam ne ñuy toog ak yàlla waaw maanaam nit ki da ngay jaayante waaw da ngay am ambition Omar ibn Khattab nee na bu ñu demoon ba yowal xiyaam ñu ne benn nit mooy dugg aljanna mais gis nga wax ne man lay doon parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay nasir loolu laa gëm maanaam bu yowal xiyaam bu ñëwoon yàlla ne benn nit mooy dugg aljanna gëm naa ne man lay doon kooku dimension la kon da ngay gëm sa bopp kon jaamu yàlla itam da ngay xam sa bopp xam sa borom mooy tax nga moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne man arifa nafsahu arifa rabbahu yéen a soo xamee sa bopp di nga xam sa borom lu simple la xamal sa bopp rek yow boo xamee sa bopp rek di nga xam sa borom kon dimension boobu noonu nag li nga ko mën a eggale mooy lan mbokk yi dimension yooyu li nga ko njëkk a eggale mooy li si jiitu mooy nga gëm yàlla mais gëm yàlla gëm boo xamante ne sii da nga koy gëm ci sa xol mooy wax salaam de gëm naa yàlla yomb na mu ngi mel ni ab murid rek la fu ñu may joxe waxoon ab murid yombul la yombay te wax ne ab murid laa tegu ab murid gëm yàlla nga la mel mën nga ne gëm naa yàlla waaye xoolal ci sa xol ndax yàlla ngi ci sa xol kon nga gëm yàlla te gëm ne moo la bind lépp lu am bind fi nga nekk bind fi nga jógee bind fi nga jëm nga gëm ko te lépp loo xam ne digal na la ko nga xam ne moom moo la gën a masoo moo tax ñoom sama gars yi am nañu tuddee ta'abbud waaw boo jàngee usul fiqh dañuy am tuddee ta'abbud nga xam ne mooy léeg-léeg ñu teg la benn jaamu yàlla sax ne la jaamool yàlla lii xamoo lu ci jublu bu dee sama genre gi dañuy posé ay question rek ñu ne la jarul posé question suñu borom moo la gën a xam sa bopp bu la nee defal jarul laaj waaw jarul laaj kon ta'abbud mooy loolu léeg-léeg mu jaamu loolu def loolu loo xam ne doo xam lu ci jublu xam ne kon léegi bakkan dafay digal naan la njaaloo bakkan dafay digal naan la fenal bakkan dafay digal naan del kaa bakkan dafay digal naan la del ilax kon nag nga war a jël nag ambition boo xam ne yow naka ngay fexee ba bakkan boobu nag nga not ko te war a xam ne yaa ko mën parce que du ma wax seytaane boo nga fee bakkan moom day jeexle waaw moom day jeexle
te Serigne Touba ne woon na seytaane ñu ngi koy notee ci tudd yàlla mooy di tudd laa yàlla laa ilaha illallah ak yi ànd ak moom waaye nee na bakkan nag moom wa nafsu bi juu'i tawil yusjab mu ne bakkan soo ko bëggee nag fexeel ba ngay xiif kon kooku ngay gisaat njëriñu koor bi oustaz doon waxtaane démb waaw wa nafsu bi juu'i tawil yusjab mu ne soo bëggee nag sa bakkan fexeel ba bul suur këll moo tax bokk na ci li gën a nekk bii dox mooy ngay suur lu bëri di suur rek di lekk rek di naan rek dem oustaz na ko kuy maanaam añaale reeraale wa minhum man yakulu akla al-baqari waqta suxuurihi wa waqta al-fitri waaw mu ne ki ngoog xataa yakunu batnuhu saqiran te su boobaa du mën a jaamu yàlla mi ngoog bu ko defee xol bi day daal di nekk loo xam ne nag maanaam day daal di occupé ci wàllu adduna kon bakkan boobu mooy jiitu mooy bakkan bi nga xam ne da lay digal lu bon da koy def mbokk yi ginnaaw bi ñuy julli di woor di natt asaka di tudd yàlla di saraxe di dem Makka di jàngale ngir yàlla di wax ngir yàlla di joxe ay conseil ngir yàlla di defal nit ñi ngir yàlla di lax boo ko defee sa bakkan bi dafay commencé di génn ci beneen dimension di dem ci beneen dimension moo tax ku fa nekk da nga gis ne day commencé changé lim taloon du ko talati lim doon def du ko defati parce que sax du ko tamati dara boobaa nag mu dugg ci nag ak nafsul lawaama muy deuxième étape bi nga xam ne nag mooy deuxième dimension bi ak nafsul lawaama boobu noonu mooy bakkan bi nga xam ne psychologie bi nga xam ne dëkk bu ci eggee xel mi parfois day def lu bon waaye bu bëggee def lu bon xel mi naan ko da koy yet naan ko ah li ngay def nii de baaxul de waaw nga xam ne léegi ngay dem ba ngay bëgg a njaaloo sa xel yett la nga ne ah njaaloo bii de su ma ko defee de baaxul te mën na am ay inconvénients waaye tamit léeg-léeg nga woor xëy na sax sa xel dem ci bëgg a toog wala yooyu ndax koor bi daa metti nga ne ah man de yàlla bi may gis kon man naa ko bàyyi kon yaa ngi tàmbali dugg ci ak nafsul lawaama yaa ngi changé léegi dem ci beneen dimension ci deuxième classe waaye nit ki noonu itam léeg-léeg nga bëgg a fen nga xalaat ne fen ji amul njëriñ te boo ko defee dina indi ay inconvénients ci yow indi inconvénients ci yow ak indi inconvénients ci société bi nga ne naa ko bàyyi ngir yàlla kon yaa ngi commencé changé ko parce que le bëri mi ci yow fen ak ci yow bëgg sëy bi ci yow bëgg lekk bi ci yow bëgg lépp bi ci yow waaye yaa ngi commencé changé léegi parce que yaa ngi commencé gis ne am na lu ëpp njëriñ mais egg ko foofu nag nit ñi nag foofu la jaamu yàlla tàmbalee dëggantaan ku eggagul ci dimension boobu eggagul dëggantaan ci dimension bi mu war a egg ndax ne mooy nattu asaka li nga xam ne moom mooy aj Makka wax dëgg saraxa yëpp benn bu ci nekk bu ci génne ci ginnaaw xoolal julli wa iza qadaytum as-salata fazkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum wa iza itma'nantum fa aqimu as-salata inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta waaye foofu sax amul solo fii fépp solo mooy bu aqimi as-salata li zikri waaw kay bi dox mu ne buy julli objectif bi ci julli ji mooy nga connecté ci yàlla waaw ngay julli ba ci yàgg nga yëg yàlla mooy tax sa xol bi day commencé di dund sa xel bi di commencé di sell yu bëri ci yoo xam ne ay caaxaan la da nga koy daal di commencé du sax dara ci yow wallahi laa du sax dara ci yow kon julli mi ngi noonu dafay defar sa jëmm defar sa xol defar sa ruux ba nga xam ne lépp loo xamante ne si inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar lépp loo xam ne lu bon la ak loo xam ne si bon daf koo tere boo doon julli da koy bàyyi kon yow bu fekkee yaa ngi julli te amoo benn avancement war ngaa toog ak autocritique mooy xoolaat est-ce que yow li ngay julli yaa ngi jullee ni mu waree nga jël koor suñu borom ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu ne dama bind ci yéen koor farataal ko ci yéen farataal ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon parce que du yéen kese yéene woon nag comme ni ko Oustaz waxee démb mais lan mooy objectif bu koor laallakum tattaqun et laallakum problème la tattaqun ñëw nekk beneen problème nga xam ne affaire day gën a yéeme waaye wax la kulli xaal tattaqun taqwa mooy lenn mooy ñi la yàlla moo ñëwoon nga nekk fi ahsani taqwiim nga fexe ba askan saa bi nga génn ci dugg ci dimension bi nga xamante ne ci nag mooy da ngay nekk koo xam nit ku mat nit te la mooy nit ku mat nit mooy nit bi nga xam ne si mu ko bind ci suuf def ci moom roox ba avant mu def moom mu tudd Adama ba mu ci solee roox nit ki nokk ci jub daal di tudd nit waaye nag ba mu jaamoo yàlla xalaat jëfe ndigal bàyyi tere ñu tuddee ko nit ku nite kon taqwa mooy nit ku nite mooy nga fexe ba nga jëfe ndigal te bàyyi tere waaw. doon na xalq Allah
waaw wala ko dañu nag am na dégg ku ma doon woo daan ma da ngaa war a def waxtaan ci góor jigéen ñi ma ne ko lu am solo la xam naa sax oustaz du ñàkk sax ci biir koor bi bu ñu doyee ba ci dernier kii yi def ci benn waxtaan am solo mu ngi ko alhamdulilah mel ni am na ko jël kon macha allah kon bu ko defee rek yooyu yëpp nga xam ne ay contre nature la li koy waral mooy asfala saafiliin te surtout wax na ko nu mu waxee sax wa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yusrifu bika ahad waaye xoolal ci rek lakinnama talazzusul jawaarih talazzuz maanaam yaram bi su laalee dañuy bànneex yaa ngi gis maanaam saa boo laalee ji bànneex nga xool yi gis bànneex moo tax ñu ne la bul xool dee wàcce sa bët waaw te ba sax dee ko wàcce parce que boo ko xoolee sa xel dem fu woo xam ne waru faa dem xëy na bu dee ko mel ni man la nga xam ne am na maîtrise xëy na du doon problème waaye bu dee ko mel ni Oustaz Thiaw su xoolee wóorul su laalee wóorul mus naa ko def benn pratique tey soo xoolee lu tax l'islam tere góor ak jigéen ñi ñu leen هذا الذين حافظوا على صيام شهر لحباب للأيام هذا الذين حافظوا على صيام شهر لحباب